dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News jërë ngeen jëf mbokki internet yu AGT News daleen ak jàmm. suñu réew mii di Sénégal dafa toll ci changement boo xam ne ñëpp teg nañ ci seen gët am alternance bu fi am ñeneen ñi ay nit di incarné boobale changement yore pouvoir bi boole kook ñu doon ñoo xam ne ay nitu valeur lañ am xam-xam boole kooka di ñoo xam ne dañoo fonk diine ñu ngi ci weeru gàmmu moo am ci réew mi ay mag ñoo xam ne am nañ ay enseignement yu ñu fi bàyyi boole kooka ay jëf yu rafet yoo xam ne buñ ci sukkandikoo rek mën nañ am ndam ci li ñuy sumb boole kook génn ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu nekkee ci àdduna bi ñëpp gis nañ liggéey bi maam borom Touba def ci réewum Sénégal idi Haji Malick Sy Seydina Limaamu Laay Cheikh Omar Foutiyou Tall Boukounta Ndiassane ak yeneen i góor yàlla yoo xam ne buñ leen doon lim duñ fi jógee ba ci Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass ñu gën koo xam ci Baye Niass am ay njàngale yu am solo yoo xam ne jot na koo def ci réew mi te yemale ko rek ci réewum Sénégal bañ naka sax ba moom dañ koy dakkantalee le panafricain ndax doole bi nga xam ne am na ko ci sous-région bi boole kook taxawaay bu mucc ayib moo amoon itam ay ngëm-ngëm ak ay principe yoo xam ne da ko doon défendre comme lu ci mel ni l'Afrique aux Africains te loolee ñu mën koo méngale ak actuellement li ñu nekk di daal di dund Ousmane Sonko président du parti Pastef laata muy jël nguur gi moom ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàgg ni def ay témoignages jëmale ko ci mag ñi nga xam ne liggéey nañu ci réew mi loo xam ne kenn mënatu koo dindi naka noonee ba muy nekk ci opposition mosoon naa dem ca Medina Baye ba mu ziyaaree ba noppi am ay kaddu yu am solo yoo xam ne mosoon na koo yëkkati jëmale ko ci Baye Niass témoignage boo xam ne da koo méngaleeg diine ak jamono muy lu am solo ndax le spirituel et le temporel mënuñoo xajaloo ndax àdduna bi fi mu toll moo ko waral loolee moo tax sax dañuy teewlu ba noppi kaddu yu Ousmane Sonko yamu yëkkati woon jamono jooju doo ko dikkaat suñu jàngat bu leen fàttee abonné aimé vidéo bi partagé ko ngir ñu bëri dal ci mën a jot Ousmane Sonko kaddu yi la yëkkati woon. ñëwee fii ci gàmmu gi ren dama wax ni Baye Niass daf ñoo jiitu trop dafa am avance trop ci ñun xamoon tubaab bi xam lan mooy ay projet am te xam ni projet yooyu fi mu jëm mooy néewal doole Afrique moo tax moom ci gis-gisam jiitalul woon am réew waaye dafa jiitaloon Afrique moo tax ñu bëri dañ naan li mu am taalibe Nigéria wala Ghana wala feneen moo ëpp li mu am taalibe fii biir Sénégal te ñun ñuy wootewu panafricanisme mooy tubaab bi nax nañu ba dagg suñuy réew ay daggitu réew yoo xam ne kenn mënu cee am doole Sénégal 196 kilomètres carrés la réew mu ndaw la Gambie su ma juumul su bëree bëri 25 000 ou 27 000 kilomètres carrés la réew yu ndaw yooyu mënoo ci tabax ak puissance loolu moo tax ñun ñu ne dañooy woote panafricanisme parce que laata tubaab bi di ñëw boo jëlee suñu zone CEDEAO bi yëpp empire Ghana la woon empire Mali wuutu ko avant boobu empire Songhai la woon wala empire Songhai moo mujjee donc ñun ñëpp dañoo bokkoon ci benn entité politique amoon doole waaye nax nañu ba tas ko loolu nag la bàyyi xamoon moo tax bi muy bind naan l'Afrique aux Africains ak yeneen yi nga xam ne te mu feeñal ko ci doxalinam daa di ne duñ ma tëj ci benn réew fu ne mu dem fa samp fa daara am fa njaboot loolu la ñu gis ni loolu dañ cee gis suñu bopp ñun politiquement exemple la royukaay la te li ma leen di wax du waxu politicien lu ma jëlee ci sama bopp la parce que damay gëstu ci seen i bind képp ku fi kilifa diine damay gëstu sa bind te fu nekk kenn ku nekk fi nga gën a mënee ak li nga gën a génne ñu war koo mën a jëriñoo ñu ngi koy xool di ci inspiré wu ba téere bii ñuy togg fi mu toll nii sax di ngeen ci gis ni lu bëri dañ wax ci yu jëm noonu kon dimension boobu moo feeñaat keroog ndax defe naa Medina Baye feesoon na del waaye boo ci génne woon ñi jege yeneen réew ñëw boo moytul sénégalais yi duñu mat xaaj bi kon loolu tam lu ñuy rafetlu la parce que ñun gis-gis boobu la ñu am ci Afrique ni mu war a dox. muy lu am solo témoignage bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko ci Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass Baye ñu nekk ci contexte gàmmu kaddu yam yëkkati woon démb gën a valable tey te nag ki nga xam ni tudd na ko dafa liggéey bu am solo boo xam ne kenn dootu ko natable ci Sénégal wala ci Afrique bu ngeen seetloo ci kaddu yu Ousmane Sonko mi ngi naan Baye Niass dafa am ci ay mbir yoo xam ne daf ñu cee jiitu te loolu nekkul leen lu dul dafa teel a comprendre ne am réew dafa war a moom boppam maanaam souveraineté bu fa amul bëri na ci loo xam ne dafay sooxe
waxee comme jàngat bi ñu leen proposé tey ci suba rek moo ci nekk kilifa diine yi nekk ci réewum Sénégal dañoo mësoon gëm seen bopp xam ne itam doomu aadama bi boo amul indépendance saa su nekk day am ku lay tënk te bu boobaa moo lay wax looy def wan la fooy jaar te bépp jéego bu muy teg rek avantage am la ciy xol ba noppi loolee moo waral jamono bi nga xamee ne Baye Niass mi ngi wax l'Afrique aux Africains Ousmane Sonko ne il avait bien compris que ne tubaab yi dañ ñoo xajjalee ngir gën a mën a am doole ci suñu kawa kon faw rek ñun ñu ànd booloo def benn saye ngir mën a daan lépp lu ñuy song vision bi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi koy décliner par rapport ak Cheikh al Islam bu ñu ko toppee ba ca biir teg ci jéego yi ca war mën nañoo dem ba am fii ci Afrique la am ca Amérique mu di les États-Unis d'Afrique mën naa nekk c'est bien possible il suffit que kenn ku ci nekk am loo bàyyi ñëw fekk ci sa moroom ñu former un bloc ngir mën a faire face aux défis du monde doomi Sénégal doomi Afrique ñëpp mën ci daal di jëriñu vision bu leer bii mag ñi amoon démb moom la ñu gis tey jëlee ci suñu ay dirigeants ndax Ousmane Sonko yàgg na di ko wax faw rek ñu moom suñu bopp ci bépp fànn moo waral mbay mi sàmm gi napp gi ak bépp xeetu activité économique rek dañ ko war a téyel suñu bopp teg ci ay jéego ba am ci suñu souveraineté boobee moo waral suñu ay maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Seydi El Hadji Malick Sy Cheikh Omar Foutiyou Tall ak mbooleem góor yàlla boo xam ne nekkoon nga fii ci réewum Sénégal moom nga doon xeex ngir ñu moom suñu bopp te rek moom sa bopp nekkul dong ci hymne national ak am drapeau dafa bokk ci lépp looy dundee nga koy produire te buñ ko waxee mooy lekk gi mooy naan gi ak yeneeni mbir yu ñuy utiliser muy solu mi muy jokkoo bi mu di njàng meek njàngale mi bépp fànn boo jël rek war nañ faa moom suñu bopp te loolee mooy enseignement yi nga xam ne Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass moom itam mi ngi ko daan prôné comme ni ko Ousmane Sonko dal di waxee di fàttali nag lii vidéo la boo xam ne Ousmane Sonko mi ngi ko defoon jamono bi muy nekk ci opposition waaye booy xool c'est toujours d'actualité te kaddu yi mu yëkkati woon démb foofee moom la yëkkatiwaat ca Tiwaawan ba mu demee ca inauguration grande mosquée ba loolee la fa wax boole ceeg beneen mbir moo xam ne Sénégal jamono ji moom la ñuy doxee mu di jub-jubal ak jubbanti suñu mag ñu baax ñi am na ay mbir yu ñu fi bàyyi la nañu leen topp ngir mën a am ndam lu rëy mën naa nekk c'est bien possible il suffit que ñun ñëpp ñu gëm ko te nag am réew nekkul ni président bi dong moo ko mën a defara faaw kenn ku ci nekk ci ñun jóg dugal ci sa loxo bu ñu ko songandoo mën nañu koo daan comme niñ koy faral di waxee ensemble pour un Sénégal meilleur suñu réew mi di Sénégal mën naa baaxi ji ëllëg mais faw jéego yi ñuy commencé di ko teg léegi ngir mën a am changement yoo xam ne dañ koy nemmeeku ci bépp fànn ñun ndaw ñi ñoo toogoon janoo ak Macky Sall nekkoo am na loo xam ni du amati ci réew mi ni ngay doxalee faw rek ñu jëlee la fi ngir indi ñeneen changement mën a am waaye ci diggante boobu am na ci ay ndaw ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakken moo am si ñu jot a tëdd kaso boole kooka ñenn ñi jëlee ci ay laago yu njul fàtte ba mukk loolu yëpp di ay sacrifice ñu def ko ngir porter Ousmane Sonko au pouvoir mujjee am Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye teewul Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko ñoom ñaar ñu ànd di liggéey ba noppi mu am ci ay ndaw ñoo xam ne ñi ngi doon xeex démb ba jëlee fi Macky Sall war leen a accompagner defuñu ko ñuy bëgg a dugg ci gaal yi di dugg ci géej gi ngir utali beneen réew te ñëpp xam nañu ne lu ni mel mën nañ ko méngale ak xaru ndax amul benn assurance benn sécurité kon ngalawaay sama gaay yi nañu toog ci réew mi liggéey jéem a génn ci jafe-jafe yi ñu nekk au départ nag mënut a yomb faw mu métti ndax li nga xam ni Macky Sall ak i nitam def nañ ko ci Sénégal nekk na lu doy waar lu yéeme lool loo xam ne jubbanti ko du yomb waaye faw rek ñu toog muñ liggéeyandoo jàppale suñu ay dirigeant ngir ndam lu rëy ñu mën koo am ëllëg ndam loolu nag pour ñu am ko mënuñu di jaar ci gaal yi Diomaye ak Sonko bu ñu soxlaa ko dem ci tool yi duñ ko gis wala ñu créer benn usine duñu am ndaw bu fa dem jàpp ci liggéey bi ndax ñëpp dee nañ ci géej gi lu ni mel nag def di phénomène boo xam ne képp kuy sénégalais war nga di ci addu surtout ci bés yi nga xam ne dañoo solennel comme lu ci mel ni gàmmu ak màggal ndax liy xew ci géej gi ay doomi sénégalais ñoo fay des te bu yàggee mën naa jural réew mi ay loraange yu ñu mënatul dabbu réew nag ngir mu dem ci développement dafa soxla ab jeunesse am surtout que jeunesse boobu am nañ chance ñi leen di jiite di ay jeunes itam ay jeunes yu jub ay jeunes yu am diine ay jeunes yu respecté kilifa ay jeunes yoo xam ne njàngalep mag ñi dañu koy topp dañu koo fonk te dañuy def seen kéemtalaay kattan di ko gëstu ngir mën cee génnee maanaa boo xam ne mën nañ ko utiliser ngir gën a ñoŋal développement wu réew mi kon encore une fois nañu ànd booloo takkatoo def benn say ngir defar suñu Sénégal gilee c'est bien possible mën naa nekk nañu teg jéego yi ci war a boole ko nag ak baat bu am solo mu di patience maanaam bu ñu yàkkamtee rek mën nañ dugg ci loo xam ne ëllëg mën nañu koo regretter kon li ëpp solo mooy ñu xool naka la ñuy jàppalee suñuy kilifay réew ñoom itam ñu gën a conscient que ne ndaw ñi jafe-jafe yi ñu nekk yëpp te ñu bëgg cee génn dara waralu ko lu dul bëgg teral seeni wayjur changer seeni situation ñu ci bëri seen am jom moo leen di dugal ci yenn yi waaye nekkul fuite de responsabilité au contraire dañoo bëggoon dem uti dara ngir mën koo jàppale seeni wayjur ñoom itam doon ay kilifa ci réew mi loole moo waral kon nañu àndandoo jàppante jàppalante dimbalante boole ko nag soppante ngir ndam lu rëy ñu mën koo am ci suñu Sénégal. AGT News.